cey di béer je góor galaxas wuti yàlla cey akadis asamaan si sax dafa niis mu lay sa feetu dem na ni ay dem na ni gërmi la waaw waaw Abdu gërmi la waaw waaw ak Mawday baayam Safiyatu ñag mooy yaayam ja gërmi la waaw waaw cey di béer je góor galaxas waaw waaw wuti yàlla cey akadis asamaan si sax dafa niis mu lay sa feetu dem na ni ay dem na ni gërmi la waaw waaw Abdu gërmi la waaw waaw ak Mawday baayam Safiyatu ñag mooy yaayam ja gërmi la ana soppey da bàqu feebar mu seeti la waaw waaw ku deele mu jaale la kii kii ku ko doogitu mu jokku la mu lay mu yay sa fi dem na ni ay dem na ni gërmi la Mama Abdo ma Abdu gërmi la waaw Abdu Mawday baayam Safiyatu ñag mooy yaayam ja gërmi la bayu sëñ Maodo si bëxroo ngi nii di yewen waaw waaw lu mu am ci jaam ñi la gencoo dërëm di dëxëñ mu lay sa feetu neelaw na yaay nelaw na gërmi la waaw waaw ma Abdu gërmi la waaw waaw Abdu Mawday baayam Safiyatu ñag mooy yaayam ja gërmi la Sëriñ Mansour nee na ko inni tayal xaltu wal waaw waaw axtaaru tal la ilaha illallah ana almaniyata la abdullah tazalu taxshana yaay taxshana gërmi la waaw waaw ma Abdu gërmi la Mama Abdu Abdo Mawday baayam Safiyatu ñag mooy yaayam ja gërmi la seeni loxo yi ca kaw wa xad raaytu masi waaw waaw الناس كل la ilaha illallah ومن الفناء بالله إله مولانا يا yaay Mawlana gërmi la واو ma Abdu gërmi la واو Abdu Mawday baayam Safiyatu ñag mooy yaayam سب بايو سنبي عبدو وقد رأيت مسيح waaw waaw الناس كل la ilaha illallah ومن الفناء بإذن الله يا الله مولانا يا Mawlana gërmi la واو ma Abdu gërmi la مامو Abdu Mawday baayam Safiyatu ñag mooy yaayam ja way gërmi Sëriñ la Mansour nee na ko li yubka dabba xuso waaw waaw durin wa la madgatin ilaha illallah wa ma alayhi idha mashaqa ardana ardana gërmi la waaw ma Abdu gërmi la waaw Abdu Mawday baayam Safiyatu ñag mooy yaayam ja gërmi la Sëriñ Mansour nee na ko wa shamsu duna qabat waaw waaw falam tara dafna waaw waaw وباء الحارب واو سكنت والعوالم واو علمت بأن الله واو لا يفعل ما يشاء الله ولكن ركن الدين هاوي الورادم يا ورادي mo gërmi la واو ma Abdu gërmi la واو Abdu Mawday baayam Safiyatu ñag mooy yaayam ku ci def ni yàlla nga teexee bakaa'ul wara turan waaw أصيبوا بروحة waaw بكروا ذوايا واو والكتاب المعالم واو لقد خاب عنا واو سير القوم قادر علينا بقدر الله والله حاكم يا حاكم gërmi la واو ma Abdu gërmi